asalaamaaleykum wa rahmatullah man la Abdoulaye Ndiaye gérant boulangerie Amo 6. boulangerie yi seen geraw nee nañ farine bi moo yokk léegi waa usine yi nag léegi ñoom nee nañu dañuy yokk farine bi def ko 19200 léegi borom boulangerie yi moom nee nañ kon bu ñu ko defee une fois laa ñu yokk mburu mi quoi def ko 200 wala 175 un mois mais léegi fi toll nii moo tax léegi bi farine bi manqué nag farine amatul. ñu dese farine rek ñoo commencé di lakk fi ñu toll nii mburu bi quoi ba boulangerie yi sax commencé nañu dañuy def geraw quoi waaw tey ji lañ ko tàmbali. waaw ñoom ñu toog bañ a liggéey ñun moom liggéey nañ liñ dese woon ci farine tey ci suba waaye ñooñu de loolu li leen indil moom problème la lay indil parce que boo amee ay location da nga koy fay bu fekkee da ba nga moomul sa fuurit xam nga ne boo ko moomee moom amul problème moom waaye boo ko moomul moom nag bu weer de da ngay fay borom kër gi boo moomul location bu kii bi da ngay fay lépp. fay borom kër gi ba pare fay borom boulangerie bi. ana gouvernement bi jàppale ñu rek def suspension bu fekkee bele bi dafa yokk mu def suspension nit ñi ñu wàññi farine bi léegi continuer liggéey ba yàlla indiwaat bele bi wàcc ñu mën a wàññi kii bi ndax mburu mi mën a wàcc mais bu dul loolu boo jëndee saaku farine 19200 ba pare jaay kilo mburu 150 moom doo ci génn da ngay perdre. état bi kay li ma leen di lancé mooy ñu fab seen xaalis def ci mburu mi mu wàññeeku. wala si ndoo bu demee bu mënul ñàkk bu ñu defee farine bi 19200 ñuy def kilo mburu bi 175 ñu yokk mburu bi bu ñu ko yokkul moom doo ko liggéey doo si génn. da koy indi kay ndax askan wi tamit fi mu toll nii liggéey doxul xaalis amul mbay mi ren dara doxul àll bi amul xaalis léegi koy loolu doy na loolu koy boo amee tamit problème day am rek xaalis du mën a bu xaalis amul doo mën a jënd mburu normal ndax liggéey amul ba pare nga yokk mburu mi loolu day indi problème ci askan wi. mburu moom bu amul moom duñ ma sooseeg yooyu duñ ko mën a jaay de ndax sooseeg yooyu moom mburu la mën a dem ay peewaleeg yooyu du si mën a dem. xanaa ñu góorgóorlu yokk farine beeg yooyu rek ba mu bañ a manqué pour ñu bañ a manqué mburoog yooyu ndax ci la ñuy liggéey buñ ko ñàkkee ñun affaire yi sooseeg yooyu duñ mën a defar soos yi daal du jar ak yooyu waaw farine bi. ñu góorgóorlu ci rek jàppale ñu ci mburu mi rek xam nga ndooyeen yeeg faaleen yi ñoom moom dañoo bëgg mburu moom buñ manqué mburu moom buñ xëyee ndekkuñ duñ xam lu ñuy def. wax dëgg yàlla sonn nañ trop boobu ba léegi liggéey ñu ngi toog borom kër lañu sonn nañ mburu rek la ñuy yëngu kese amuñu leneen wax dëgg yàlla ñu ngi ni toog. yéen ak livre bi nu mu méttee nekk ci terrain bi di buux ay pousse. 4 heures de matin ba 23 heures ñetti dërëm lañ am. ci benn mburu ñetti dërëm lañ am 4 heures de matin ba 23 heures laa la wax de ñetti dërëm lañ am. ci benn mburu bu ne ñetti dërëm lañ am yeneen saa nga am restant gars yi duñ jël restant bi yëpp bàyyi la ak restant bi ñu naan la 10% la ñuy jël munuñ ci dara lépp loo liggéey mu duggaat ci versement nga ñëw toog jàpp ci yàlla. léegi ban message ngay lancer ñi nga xam ne ñoom ñoo yore wàllu farine bi ak boulanger ak ñi nga xam ne ñoom ñoo. wax dëgg yàlla bu ñu mënoon mànkoo ñun ñëpp kenn ku nekk nga am li nga war a am kenn du sonn wax dëgg yàlla. sonn nañu nag ba sonn jëm. asalaamaaleykum wa rahmatullah Ibrahima laa tudd gérant boulangerie la Bawol Sopp Nabi. waaw affaire yi métti na wax dëgg fa yàlla métti na trop. ndax mburu ñu ciy dund moo bëri te boulangerie yi moom wax dëgg war nañ leen mën a gersu bàyyi leen xel. ndax boulangerie li muy servi ci Sénégal ci mburu état moom xam na ci dara ndax ñoom ñu ngi servir Sénégal kon war nañ see mën a jàppale bu baax xam nga meññee yi bu ñu ne dañuy yokk farine état bañ ne farine bi du yokk am na fu ñu ko teg dañoo toll si jamono joo xam dafa métti te mburu ñu ciy dund moo bëri mburu man dama ciy dund livreur yi dañ ciy dund jaaykat ndekki yi dañ ciy dund ñiy jaay mburu xar sax wala ñiy jaay xar sax dañuy dund ci mburu kon normalement war nañ ñoo mën a jàppale xam daal nuñ mën a waxtaanee ak ñi importer farine bi maanaam ñuy jaay farine bi ñu mën a waxtaan ba juboo ci ay kàddu dimbale askanu Sénégal daal. ndax lii c'est la première fois sax mus na am mais c'est la première fois man ci lu ma fekkee mais soo ko gis lu demee nii farine manqué ci Sénégal ba nit ñi mënuñoo liggéey non dafa ñaaw trop te rafetul trop parce que ñu ciy dund moo bëri am na ñoo xam ne ci farine bi ci mburu mi lañ yaakaar dundal seen njaboot. ci lañ yaakaar def liñ ci war a def yëpp tey buñ toogee 2 jours 3 jours liggéeyuñ ko ñooñu wax dëgg ñu ngi leen di pénaliser du lu bëree bëri te ñoom ci lañ yaakaar pour dunda seen njaboot. waaw Sénégal de yow de boo nekkee doomu sénégalais kee jógee ci étranger ba ñëw moom nga di ko yaatal xatal sa doomu réew
loolu de kenn xamatul lu muy ndiru ñàkk fay dama mënut a weesu loolu ndax yaakaar naa dañ ne balaa ngaa laax jaay na nga laax lekk ba pare kon jàppale li nga xam ne ñi nga xam ñoo nekk sa biir réew moo ëpp solo fop di jàppale étranger yi ndax ñi nga sa biir réew ñi ciy liggéey ñëpp la ñuy njëriñ si biir réew ma la ñuy yem te étranger ba day jël yóbbu kon war ngaa mën a xool li soqali sa réew loolu day waaw day métti ndax état bu toogee dans les normes war na mën a xalaat boulangerie lu muy service ci Sénégal ndax moom mu ngi jënd farine te état am na ci farine mu ngi jënd gasoil mu ngi fay courant mu ngi fay ndox mu ngi fay ay ouvrier kon kooku am na lu muy service ci Sénégal du dëgg kon ñooñu war nañ leen a mën a bàyyi xel xam nga kuñ war koo xamante ne nii serviwul dara wala njëriñu dara ci réew kooku mun nañoo wax sax waaye ki nga xamante ne ni tout le temps chaque jour amul benn jour boo xam ne mu ngi ciy tëbal chaque jour mu ngi am lu muy njëriñ ci biir réewam kooku war nañ koo mun a bàyyi xel du dëgg muy mën a keneen a ci yem yow am na looy service sa réew man am naa lu may service sama réew livreur yi am na lu ñuy service seen réew ndax li ñuy jaay tey dem di ko jaay ji ñëw di verser lañ ci am ñu jël ci la ñuy dundal seen njaboot te xam nga ñaata livreur moo nekk Sénégal xamuñ nu mu toll sax ñaata nit la ñuy dundal xamuñ nu mu toll sax tey ñooñu bu ñu demee ba taxaw liggéeyuñ yaa ngi lor ñu bëri fekkee da nga doon créer chômage da nga doon créer dindi chômage Sénégal tey yaa ngi koy gën a créer ndax xamoo ñaata personne ñoo toog tey liggéeyuñ ñaata personne ñoo war a daw tey pour dundali seen njaw wala lijjanti dépense yoo xam ne moom la ñu war a yóbbu seen kër ci boulanger. léegi ñu bàyyi la nga indi sa message bu mujj ak message bi nga xam ne yaa ngi koy lancé état bi ak yéen bu li dakkul lan ngeen di def. waaw man message bu may lancé état bi mooy mu gerte ñu bàyyi ñu xel xam boulangerie lu muy servir fii ci Sénégal rawatina ñun sénégalais yi nga xamante ne ñoo ne ci biir réew mi di liggéey état bi daal nañu gersu loolu daal maa ngi koy lancé message boobu nañu gersu bu baax a baax te bàyyi ñu xel te xam ne ñun dañoo yor ay employés yoo xamante ni ci ñun lañ yaakaar pour dundal seen njaboot kon war nañoo mën a bàyyi xel ñun buñ taxawee rek ñeneen ñi taxaw nañ. salaamaaleykum wa rahmatulah. aleykum salaam. waaw tey ñu ñëw fekk la nga commandé sa mburu te ñu ne mburu daa xaw a manqué tey bu mburu manqué woon tey ba kenn lekkatul mburu wala kenn gisatul mburu tey yow nan ngay def. ñu xëy naan fonde rek waaw man loolu laa xam man parce que mburu moom ndékki la fonde mën nañ koy ndékki tey jii mburu bu manqué tamit pour man du problème mais nit ñi dañoo tàmm nañ mburu boo xam ne ni tey bu mburu manqué pour ñu lekk leneen problème la mais comme suñu genre yi moom dérangé wuñu waaw mburu dérangé wax dëgg yàlla dérangé wuñu nag. waaw mburu pour ndékki la mais gis nañu ci jaaykatu ndékki bi yaa ngi commandé kon tey par exemple njogonalu mburu tey buñu demee tey ba mburu amatul tey njogonal bi tey lan lay doon. njogonal bi mën na doon futi baa ngi fi ñun futi la ñu xam ñun dañuy dóor ci futi bi nice waaw futi baa ngi fii boo tourné ñi moom amul problème waaw wasalaam rek. ñu ngi lay jaajëfal. akasa jaajëf. lu ma def buñ defee loolee dugub bi la ñuy gars yi di jël di def mburu te buñ ko defee mburu ñun suñu yoon nekk si affaire farine bi bu ñu yokkee farine bi tamit ñoom ñooy perte rek dugub baa ngi fii béykat yi avancement la si ñoom waaw ñàkk mburu warul am yokku ñoom ñoo koy wutal seen bopp ñi nekkuñu fi pour wut xiif dañoo nekk di daan seen doole en même temps di ndekki ba suur na mburu ñëw bu mburu ñëwul ñoom yëpp naa leen bëgg dinaa leen dugal ba si biir Dakar Sandaga bi ñuy lekk ji mayonnaise